chef magasin les migrants mom moy magasin les migrants dafa ñew ngir complète li nga xamantene dafa melni ben dit mo amon ci migration parce que gis nañ né taxar xibar yi ñu jotali joxe xibar ci walu migration jeeyé dafa wara am wala mu am problème ci lañu wax migration sinon kenn du wax wax migration ñu japp na nak migration ak aduna bi fu mu tollu dañ ko wara bolé sax ci suñu rédaction yi ñu ci def ay reportage comme yeneen ay politique ay économie ñu gis né nak légui war nañu taxawal li nga xamantene mom moy né lenn magazine bo xamantene day wax du migrant kess lay wax mais li mu lu upp ci li muy jox ci bar ci walu migration lay wax lolu patch bu jëf benen patch bi tamat moy li nga xamantene nit ñi dañ ko day jëfëlingo ay cadeau bu ñuy wax wax migration ñu japp ne ci biir magazine aussi dañuy am occasion bo xamantene dañuy mëna wax nit ñi terme cadeau yo xamantene cadeau yoy lañu wara mëna wax bu ñuy jotali xibaar ci walu migration des fois nga dëgg nit ne migration clandestine migration clandestine amul may pro sax fatale na sax migration walu tukki droit li nga xamantene déclaration universelle daf ko reconnaître article 13 nit bu nek am nga sañ sañ jogé fi nga dëgg nga dem fenen lolu c'est consacré donc waruñu wax nit ni ay migrants clandestins ay migrants irréguliers lañ parce que buñuy dem buñu aw ci yone bi nga xamantene mom la charte tay pour ñu aw fofu non donc benen yone buñu jël day nek yone bo xamantene déppowul ak yone may fatali ni tamet nit mën nga ci jogé ci anam yu leer nga dem tugal wala fa mën rek mais mën nga fa nek clandestin comme nit mën na fi jogé tukki ci anam bu déppolo yone nga dem bitim rew la fa nga nek fa ci yone donc li yeb ci walu magazine bi dañ ci def ay ibar yo xamantene ku nek mën na ci gis bo mais dina xam également information bi nga xamantene ni mom la nit ni wara am ñu baña jappé né migration bu bon dét bonu tax migration may fatalé fonds yi ñi envoyé tollu na ci deux fois aide publique yi nga xamantene mom la bitim rew bi yone ci donc migration bonu duñ ko wara waxalé loolu lañu wara défa ñen ñi sax ay migrants parce que migrants en réalité ñom ñoo mom amna ay migrants yo xamantene dañuy yonné information yi nga xamantene ñun après triangulation dañ ko traité maintenir team mais ay xibar la yi nga xamantene ay migrants lañ ko yoon ñen ñi ñu ci ñen ñi ñu ci donc amna ñu également ay spécialistes consultants yi nga xamantene dañuy joxé sen am xam ci walu migration wala ci politique nan la dëkk wara doxé nan la wara mëna waxé mais amna ñu ci ay journalistes yu xarañ yi nga xamantene dañ ci dañuy liggéey donc ci dañuy xol ñuy jël parce que dañuy jël aussi ku nek dañuy jël ay nit même bu ñu jël dañu tagal leen ci li nga xamantene non lañu wara traiter information bi.